Abonnez-vous. Vivez Dakar Instant en live. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant. Salaamaaleykum wa rahmatullah. tur beeg sant bi. Papa Dabo, Papa Radiateur. agression yu bari nemmeeku ci dëkk bi ban gis-gis nga ci am. agression yu bari comme maanaam rey nit ñi rey jigéen ñi xale yeex. ak kaawu américain bi passé. ah yee xam nga luy problème bi dañu war a teg charia l'islam li mu wax ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo buñ ko defoon kenn du rey kenn. charia nga yaakaar ne moo ko waral. ah. léegi mënatoo toog 2 jours de déggoo. boo gisee affaire yi ñuy utiliser rek duñu ànd seen sago 100 francs ngay am nga jënd loo xam ne da nga koy naan nga mandi amul njëriñ nga tox nga mandi nga rey sa papa wala nga rey sa maam doo xam mais bu ñu tegoon charia l'islam kenn du rey kenn. tudd. man Cheikh Faye. Cheikh Faye naka nga gisee rey yu métti yi xoqatal agression yi am léegi ci dëkk bi. ah li ko waral de mooy mandi gu métti geeg tox meeg affaire yooyu noonu ndax yenn saa yi boo naanee ba jël loo attanut di nga def loo xamante ni bëggoo woon koo def loolu lépp si la bokk. sant bu baax Khadim Diop. Khadim naka nga gisee agression bu métti bi am ci dëkk bi. waaw loolu de moom tontu bi benn la mooy ku rey ñu rey la loolu rek moo fi nekk ku rey nit ñu rey la bu fekkee yoonu l'islam li mu wax loolu la ñuy topp loolu la ñu war a doxal bu dee dañoo topp li yàlla wax loolu la ñu war a doxal muy ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo loolu rek c'est ça la solution quoi. dëgg la c'est vrai parce que léegi dañ ko banaliser quoi léegi da ngay rey nit ñi comme ça du day mel ne ndox léegi dañuy rey nit ñi léegi nit ñi duñ ko sax sóoraale dañ ko banaliser léegi daal amul nekkatul problème si nit ñi parce que léegi dafa bari doo toog une semaine te déggoo rey nañ 2 personnes 3 personnes doo ko dégg barki dem maa ngi dégg koo xam ne dafa rey papaam xam nga loolu lépp nag waaw mooy loolu daal li koy dindi rek mooy ku rey nit ñu rey la. man li ma gis mooy ak li ma xalaat daal mooy rey nit bi moom gis nañ ne bari na ko waaw mais man dama jàpp ne li ko mën a dindi du ay question tëj wala lii parce que gis nañ fi ñoo xamante ni miin nañ prison xam nga parce que des fois da ngay wax ak ñoom ñu ne dañ koy def dem noppalu xam nga affaire yooyu noonu kon dama jàpp ne loolu dindiwu ko ma daal li ma gis sama xalaat bu gàtt mooy ku rey ñu rey la daal waaw man loolu laa gis waaw. Cheikh Fall. Cheikh Fall naka nga gisee agression rey yu métti yi ñu nemmeeku ci dëkk bi. waaw loolu exactement man wax dëgg Kaolack la ma fekk sax parce que man foofu laa nekk waaw parce que man vraiment daata meeg ma nekk si campagne bi gerte bi di liggéey foofu parce que démb laay doon dañoo sax même jour ci jour bi ki may liggéeyal moo ma ko expliqué après mu woon ma photo waaj ak yooyu mu metti trop nag si waa Kaolack yëpp mais tamit réew mi moom fi mu toll nii toll na foo xamante nii lu ñu fi mënti def lu peine de mort moom defuñu fi dara parce que loolu rek mooy mën a jël agression yi rey bi métti na te ñun citoyen ordinaire yi ñun la ñuy rey parce que buñ ñu reyee du mujj fenn mais su fekkonte ni xoolal cas bi amoon Koungheul bi ñu reyee gendarme boobu gars yi automatiquement duñu leen a jàpp mais waa ji ngay dégg nii kenn du si jéem dara kenn du ko jàpp état du si jéem dara parce que citoyen ordinaire la ñu koy jàppee bu ñu defee enquête tuuti affaire yi xaw a dëgër ñu bàyyi mu sedd gars yi après ñu dem defee leneen parce que du c'est la première fois ñu def fi lu mel noonu parce que même waaw yooyu yëpp moom yooyu xam nga tamit te dorog bi mu ngi si dëkk bi bëri fi waaw te gars yi suñu leen jàppee si dorog suñu jëlee affaire yi ne duñu koy taal wala ñu koy kii après doo xam fu muy dugg doo gis ñu taal ko doo gis ñu làkk ko doo gis dara daal waaw te loolu sénégalais yi ñoo koy utiliser di si def ay crime yoo xamante ni mooy loolu parce que tey nit mënul jakaarloo ak nit nii rek mën ko rey te drogue yow wala defoo dara loolu mënul nekk parce que amul benn doomu aadama bu xolam dégéree noonu nga mën a tiim nit di ko jam ay paaka wala nga door ko bal mu wàcc nga di ko xool ba mu sedd loolu mënul nekk loolu lépp drogue bi la daal loolu la ñu ko mën a jàppee mais état bi tamit wax dëgg yàlla taxawul citoyen yi quoi parce que li muy war a def su ko defoon kon nii yëpp jóge na fi dëkk bi ñun mënuñu fi mu toll nii kenn mënu fi tedd ba nelaw parce que gars yi xam nga lu leen neex la ñuy def da ngay dox si mbed sa matériel doo ko ñemee téye sa loxo wala nga dugal ko sa poche xanaa leen nga ñu gis la nga jógee si géej gi bu fekkente ni mbër nga moom ba nga mos rek mbër bu naa agressé ci dëkk bi mosoo ko dëgg mosoo ko dund pourtant mbëri chaque instant ñu ngi jóge si géej gi ñu ngi dox si dëkk bi mais duñu leen def dara nit ñi nga xamante ni yow duñu lay gis rek nga romb leen ñu yàbb la nga yor sa benn matériel ñu romb la agressé la jàmm la wala ñu dóor la fitna la ne wala dóor la jël sa alal dem mais daal en tout cas peine de mort moom suñu ko fi kii mais yooyu yëpp président bi la parce que tamit président bi ñu yor moom ñun jëluñu dara quoi parce que ñun sénégalais yi jeunes yi sonn nañu amul liggéey amul dara amul
waaw nga taxaw mu taxaw di xool yooyu yëpp agression yi métti yi chaque jour askan bi yëpp ñu ngi jooy benn affaire peine de mort yow nga ne sénégalais ñoo la tax a jóg mais bu su nekkee sénégalais ñoo la tax a jóg kay yow war nga mën a taxaw si loolu fekkente parce que loolu mooy jàmm sénégalais kenn ku si nekk soo toogee nga mën a nekk wala ngay dox si mbedd sa xel mën a dal parce que sénégalais naa la xamal ñaar moo gën a ragal de gis nga tey soo gisoon suñu jàppoon benn nit rek ñu ne peine de mort nga gis ñu jàpp benn nit rey wallahi asim dootoo gis keneen ku fi rey nit ba fekk peine baa ngi fi doo gis ku rey nit. agression yi jamono ji ni mu takkoo chaque jour daanaka nga dégg benn boo xamante ne xew na ndax nga ko gisee. loolu kaaraanga réew mi la ñu war a gën a couvertiraat ci sama gis-gis bu gàtt dañu war a gën a couvertiraat kaaraanga réew mi parce que takk der yi boo xoolee takk der yi taxaw ci tali bi ñoo ëpp takk der yi nga xam ne nii ñooy patrouiller chaque jour xam nga parce que normalement chaque jour kii bu doon Europe la boo nee nii aloo rek boo fi gisee loo xamante tey jii buñ daje woon ak yow tey jii góor di la agressé mais yaakaar naa balaa agresseurs yi di génn fii police dina teew bu doon Europe la mais ñun suñu dëkk bii daal maanaam dafa toj. loolu moom moo war a am parce que buñ ko fi ñamalee benn yoon sénégalais yi nañ bàyyi reyaate yi ku fi sàcc ñu dagg sa loxo dinañ bàyyi sàcc bi mais loolu tànk amu fi moom mais ay tëj kaso dañ lay tëj kaso nga entraîné na day nu la neex boo génnee commencé defaat musiba xam nga ni kooku faalawul kaso mais boo daggeel benn loxo bi yaakaar naa du tala mun a agressé am déet boo reyee nit ñu rey la yaakaar naa ni bu ñu xalaatee ni kii mii kat rey na diw mii moo tax ñu rey ko ci kaso bi keneen dootul jëlati paaka ba naan ma ngay rey nit am déet. tur beeg sant bi naka la. Kaabu Dramé. naka nga gisee agression yu métti yi am ci dëkk bi lan nga yaakaar ne moo ko war a mën a saafara. benn bokk na ci ñàkkum liggéey gi bokk na ci ak nit ñi niñ daan yareetuñ ko ndax sa doom daan na def dara keneen génn ci mbedd mi mu def lu naka sudul noonu keneen dóor ko te bu ñëwee da koy dollaan nag da nga ko waroon a dóor ba mu bëgg a dee yar boobu des na. benn peine de mort waroon nañ ko indiwaat ndax yàlla moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp comme ne loi bi mu teg ne ku def lii ku rey ni nañ ko rey ku bënn bëtëb jàmbur nañ bënn bët ba ku sàcc nañ dagg loxo ba loolu yëpp loi yëpp yàlla teg ko ñu dindi ko indi beneen suñ application loolu moo ko waral ndax yàlla moo ñu ëpp yërmande wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp moom moo ñu bind pour ràññi mais daf ne bu leen rey seen bopp kon ñun peine de mort bi dañ ko waroon a indi nit da ngay dox ci tali bi ngàndaay yi kum neex yor fetel jaasi jam nit mu dee ñu jàpp ki dee moom amatul dee na ba pare léegi kee nag ñu wëcc ko ci mbedd mi muy dox loolu lan moo ko waral métti na ku def na ko su dul dañ la waroon a rey télé yeeg yëpp ñëw jàkkaarloo ni ko l'islam santaane ñu defee ko nit boo rayee nit ñu indi ci public bi yëpp ñu lay gis ñu ne diw moo rey diw ñu indi ni ko l'islam santaane ñu rayee la noonu bu dee jaase nga rey jaase lañ lay rey bu dee fetal nga rey fetal lañ lay reyee loolu moo doon appliqué moom la ñu waroon a def ni l'islam santaane ku def nii ñu def la ko ku jàdd yoon ñu teg la ci yoonu l'islam mais yoonu tubaab yi lañ nekk tubaab yi ñoo ñu jiita buñ ne peine de mort ñu ne déedéet si njiit yi la lu tax duñ ko appliqué réewum diine lañ wax li ci ëpp diine la ñuy moo fi nekk donte am na ay chrétien mais diine moo fi ëpp kon waroon nañu jaar ci yoonu l'islam. maa ngi lay fay. tur beeg sant bi naka la. Ibrahima Sène. jafe-jafe yi askan bi di dund jamono ji muy ci wàllum rey bi naka nga ko gisee. ni ma ko gisee daal mooy askan bi ci boppam ñun ñëpp nañu kenn ku ne nekk sàmm kenn ku ne nekk koo xamee ne lépp baax fa nga nekk lu gën ci ko côté fa nga nekk jëf ko ba mu mat sikk nañuy bu ñu seetaanante nañuy jàppalante dimbalante ruq bu ne ndax état bi ci boppam mënul nekk ci ruq bu ne mënu koo nekk mais ñun suñu wàllu bopp ñun ñoo mën a gën a dimbal état bi ci sécurité rek bi am sécurité ñaareel ba constitution ci boppam na seere sentiram ngir ñuy def njuuj njaaj nañuy seere seen sentir yar nit ñi nañu yar nit ñi te ba ñuy yarate nit bu benn kilifa wax nit ba dafa tee njuuj njaaj bu benn kilifa wax parce que même man mii sax su ma defee njuuj njaaj nañ ma teg ci yoon ngir lan ngir ëllëg keneen du ko ñeme da waaye da ngay def gaax ba pare
ñu bugg laa teg ci yoon kee dugg ci ruq bale kee dugg ruq bale ñuy wax yoo xamee ne benn mu affaire boobu daal di jeex naax saay du ñu yar borom te yàlla sunu borom moo jëkk a def yar parce que ba Iblis juba dee la ko yàlla sunu borom alak faye ko sawara kon ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk ci biir doomu aadama yi nañu fexe yar sunu. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.